awaay soldaara jàmbaare danoo am fulla doon jàmbaar danoo am fit danoo am ngor danoo am jom awaay soldaar awaay soldaara jàmbaare danoo am fulla doon jàmbaar danoo am fit danoo am ngor danoo am jom awaay soldaar ñi tax réew mépp bu am ak dal ba tax ñuy jàng ñooy soldaar bu guddee ñépp bu tëddi nelaw ña ngay dem guerre te noonuy aar ñi tax réew mépp bu am ak dal ba tax ñuy jàng ñooy soldaar bu guddee ñépp bu tëddi nelaw ña ngay dem guerre te ñoonuy aar danoo jàmbaare dan maa neex danoo jàmbaare dan maa neex lu teekoon yow nga doon soldaar bu nuy maaj boo gisee ni def sa xol day sedd ciy soldaar danoo jàmbaare dan maa neex lu teekoon yow nga doon soldaar bu nuy maaj boo gisee ni def sa xol day sedd ciy soldaar danuy jaay seen bakkan yi ngir ñu nekk ci jàmm ñoom fin jaar ku am jom dëgg moo fay jaar ñite ay am fi ñooy soldaar danoo jaay seen nelaw yi ngir ñu nekk ci jàmm ciy soldaar budul woon ñoom de réew mi du neex telun ay añ telun ay reer danoo jaay seen nelaw yi ngir ñu nekk ci jàmm ciy soldaar budul woon ñoom de réew mi du neex telun ay añ telun ay reer te ancien combattant yin am te ancien combattant yin am budul woon ñoom ca guerre ban guerre France kon waa France doon seer ni soldaar rekk mooy dem guerre gërëm nañ leen di leen maajal ni bis bi mooy bisub jàmbaar la 4 avril ci biir Sénégal dafay bisu mbégte bun fi xaar la 4 avril ci biir Sénégal dafay bisu mbégte bun fi xaar ci bis bi lan amoon liberté moom sun bopp ñoo doy waar bu doon moom nan sunum réew kon ñu jàngal ndaw ñi sun jaar-jaar bu doon moom nan sunum réew kon ñu bay dundee ni mooy sun taar bu doon moom nan sunum réew kon ñu jàngal ndaw ñi sun jaar-jaar bu doon moom nan sunum réew kon ñu bay dundee ni mooy sun taar bu doon moom nan sunum réew kon ñu bàyyi tubaab yi dal sun waar bu doon moom nan sunum réew kon média yin am di teg lun waar awaay Sénégal a ngi fum jëm awaay Sénégal a ngi fum jëm ñi fi politique danoo xar ñaar di xastante ka wax ay neen liggéeyu ndaw ñi bun leen xaar bu doon moom nan sunum réew kon ñu xam sun mag ñi ak fin jaar bu ngeen roy ay tubaab mbaay naar cosaan lin am na ngeen koy aar xamaat sunu bopp bu gëm lin am te nekkaat benn bun xar ñaar la 4 avril bisu mbégte ñi tax mbég am fi ñooy soldaar ñu ñëw kon tëj te naan au revoir à la prochaine ñu nay soldaar ci waar wi nekk ñun fon jaar dañuy xar foofa bam xar ñaar ajaajëf taalif ak jamono ajaajëf taalif ak jamono na ngeen abonné te ngeen nuy xaar ñi nekk ci taalif ak jamono danoo mën a way danoo ay kaar ajaajëf taalif ak jamono ajaajëf taalif ak jamono na ngeen abonné te ngeen nuy xaar ñi nekk ci taalif ak jamono danoo mën a way danoo ay kaar